bépp martaba bu góor di am ci tariqa bi jigéen dina ko am. bañ ko laajee Cheikh Ahmed Tidiane ca Fass ni ko ban martaba la jigéen dul am ci tariqa bi mu ni ñaar rek nubbuwatu ak xutbaaniyatu te ngantul jigéen a tax. nubboo moom faat na góor ak jigéen a ci yam fi mu nekk mais jigéen li tax du toog ci martabatul xutbaaniya ngantama tax ndax am na benn formule bu xutbu bi di jàng d'une manière permanente te état boobu bu ci jigéen tolloo du mën a julli te su julliwul du mën a jàng formule boobu te buñ ko jàngul monde yi basculer ci suñu kaw looloo tax du yëg ci xutbaaniyatu. moo tax aaday Sénégal bu ñu ne jigéen élément de recul jigéen du jiite jàkka man leen mais jigéen responsabilité moo ëpp jiite jàkka parce que imam taxaw ci kanamu mbooloo mi ni allahu akbar kooku proximité avec le divin la mais ki yëg loxo yàlla ci biiram muy defar nit kooku intimité avec le divin la du benn. moo tax góor la ñuy dénk les affaires de la mosquée mais jigéen la ñuy dénk le secret de la maternité te bu demul maternité jàkk du jot ci iliman. moo tax bi ñuy waxtaan ñu naan di la ko naxe ca Kajoor di la ko naxe ca Bawal naan jigéen ci faaru góor lañ ko bind te faar dafa dëng boo jubbantee boo moytuwul mu damm du dëgg jigéen kenn bindu ko ci faaru góor. keroog bi yàlla bindee Seydina Adam ca aalamul arwaax nun ñëpp ay régiment lañu ci loxoom te kenn ku nekk bëgg na la ci sa volonté nga déterminer sa sexe mu wax ak arwaax yi ni aadamaa ngoog mooy abul bachar yéeg leen ko bépp ruux bu am chance su yéege aadam ndeyjoor góor ngay doon ba faw bépp ruux bu am chance su yéege aadama càmmooñ jigéen ngay doon ba faw te ndeyjoor munta gën càmmooñ ndax booy tudd baatin zahira fi nekk. mais pour sa dox jekk rek il faut sa ndeyjooree jiitu sa càmmoon tegu ci pour nga am équilibre originel boobu moom la yàlla wax rek ni kon na góor jiitu jigéen topp ci ndax nga am équilibre mais jiitu gi góor jiitu jigéen topp ci du supériorité mais priorité la. tabaarakallahu kon seen jataay yi du tey ci lislaam bi jigéen a jëkk a tuur deretam ci lislaam muy sayyidatuna Sumayya jigéen a jëkk a nekk révolutionnaire ci lislaam muy sayyidatuna Ummu Salama jigéen a jëkk a organiser conférence de presse ci lislaam 70 000 intellectuels wër ko muy défendre cause asamaan ba mujj yonent bi di daanu leer ci moom naa xusu nisfa diinakum min haasihi al-humayra xale bu tuuti bu xonq bi na ngeen xam ni moo amee seen genn wàllu diine kéro la tudd parité. boo tax biñ koy sow vers 2007 2008 président Abdoulaye Wade parité nit ñi di sow ma am jataay ak Serigne Abdoul Aziz ma ne ko waaw papa loo xam ci parité mu ni tekk ba ci yàgg mun ma Ahmed quand on a une mère une sœur et une épouse il faut penser à tout ça. waaye jigéen a jëkk a nekk xutbu zaman
ginnaaw yonent bi muy Faatumatu Zahra te daawul ndax lim daawul gis mbaax moom daawul gis mbaax toog na ci xutbaaniyatu juróom benni weer soog a si fekki papa moom la ñu dénkoon xutbaaniyatul uzma dénk Seydina Ali xutbaaniyatul kubra ndax booba Xasan ak Xuseyn ñoo ko war a donn te dese nañu tuuti moo tax bi Fatima demee Seydina Xasan donn xutbaaniyatul uzma di dox ba ci loxol Abal Abbas Ahmad Tijaan Xuseynu donn xutbaaniyatul kubra di dox ba ci loxo Cheikh Abdul Qadir Jilaani ñaar yooyu di dox ba Cheikh takk ko teg ci loxo Seydil Haaji Maalik fi mu jaar gudd na waaye du jar détail xëy si na rek Seydil Haaji Maalik muy liggéey ci ñaar yëpp moo tax mu man ci tariqa bii lu kenn mën moom Seydil Haaji Maalik loolu jigéen na ko saytu ñu nuyu nag Serigne Ngouda Kayra Mbaye ak sunu mbokk taalibe yi jóge Cees yëpp samay soppe lañu ndax sunu ñaar yu bàyyi Alaaji Njaase akay barakallahu benn Alaaji Njaase li may doon xale dafa am lu ma fekkee Alaaji Mbay Dond nag tabaarakallaahu lim ci wax léegi moo daan ñëw dingiraay di dal ak sam papa wali yu piir la gàmmu gi mu mujje dingiraay duudu kenn ba ko nettali sax nee na mu dañu ñëw ba jub dingiraay nee na mu ni oto bi droitel nee na chauffeur bi droitel nee na mu ni duudu dëkk bi ñu jëm ban la nee na ma ni ko dingiraay mu ni ma duudu ma ni ko labbayka mu ni ma bis booy ñëw gàmmu dingiraay ba ñu bëgg a changer sa dal ci kër Sëriñ Bachir Jaxate su boobaa na nga bàyyi gàmmu dingiraay gàmmu dingiraay ndax mooy ambassadeur Sëriñ Babacar Si waaye gàmmu googu ndeysaan dafa agsi rek fi mu toog ni ci sama lalu papa yër nii seen sama appartement sama néeg mu ni Alaaji mu ni sama papa Alaaji Mbay doon ni sama papa fële ku fa nekk mu ni ko sama daw moo fa nekk mu ni ko sëñ Babacar Si nee na tey dal bi foofa la xam nga néegu taalibe mu ñëw fekk ma ak samay copain ñuy naan ataaya mu ne sa papa Mbay doon dakat nee na tey sëñ Babacar nee na fii dal bi la ma ni ko fii moom doy na waar di sama xarit yi jóg ñu aménagé ndeysaan mu ñëw toog dellusiwaatul moo tax duudu kenn bu ñëwee di dal ak man loolu mooy sunu wala rek jiitu na sunu juddu waaw loolu noo ko ànd mag ñi fas ko Sëriñ Abdou d'accord ci xadara bi yëpp d'accord ci moo tax tant yi boolewuñu ak ay taabal déedéet lii ñu la jox taalif yi nga jox def ci sëñ Pape Malick moo doon yont yàlla Shuaybu amul doom bu góor ndax awliyaa yi kenn ku nekk ak yonant ba ngay doon kon taalibeem yépp ñoo war a nekk ay doom yu góor moo war a ëpp ay doom yu góor kenn ku ne war ngaa wëllëranteeg sëñ Babacar Si doon doom bu góoru Sëriñ Pape Malick moo tax ma ne marche nañ la ko jox parce que dañoo yëg ci suñu bopp ni noonu mooy doom bu góor ci niveau marche mooy suñu parrain éternel ndax moo nuy jàngal naka la nuy nekkee taalibe moo nu ko jàngal ci Sëriñ Abdou moo nu ko jàngal ci Sëriñ Cheikh ñoom ñaar bi ñu demee mu jàngal nu ko ci suñu papa Sëriñ Babacar Si Mansour mii fi nekk
kilifa nag boo ko munta roy loo koy doye roy sa kilifa moo gën a woy sa kilifa nun nag li ñu leen gën a yéene kilifa yi mooy woy leen rek te duñ leen roy mais boo leen dee woy te doo leen roy mais du ngeen gisee parce que ñoom woyuñu woon seeni kilifa dañ leen doon roy ba roy ga yëg jur ci ñoom yëg ba submergé ñu tuur ko ci këyit moo tax Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum Serigne Babacar Sy dafa mës a dugg ci salle de bain di yeesal njàppam fekk Serigne Babacar dafa toog am benn mag man naan la diw la waaye du ko jar dawal loxoom ci bopp lalam yëkkati téere bi xalifa tegoon te mooy testament spirituel u tariqa bi Serigne Babacar fel loxoom ni ko bu ci sa bët di dal di tuur ci ëllëg sa muy dugg ci salle de bain bi di jàpp génn fekk Cheikh Ahmed Tidiane Sy amee téere bi te booba mi ngi ci 13 ans Serigne Babacar julli ñaari rakka sëlmal geesu ni ko Cheikh yaa ngi liir sa téere turandoo bi mu ni ko waaw parce que kunaashu tariqa bi maa ngi koy wax rek barki démb Cheikh Mouhamadul Makhtar Al Wadani moom la Seydina Alxaaji Malick Sy yabal ni ko kaay dem Faas jëlal li ma kunaashu tariqa bi mu dem Faas bi muy dem Faas 96 000 francs yi Maodo bayoon ca Njaarnde moom la yóbbu nga xam ni boobu dañ naan nit am na junni ca Dakar nit am na junni ca Ndar nit am na junni ca Kaolack Maodo bay jagsaaw muy 96 000 francs ñu naan xanaa day jënd Ndar ñi naa day jënd Kaolack Maodo def ko ci enveloppe ni ko dégg naa sëti cheikh ya nekk Fass fi ne jamono xaw na leen a jàpp kaay yóbbu ko ba mu demee ñu jël kaala cheikh takk ci kunaashu tariqa bi ni ko moo ko moom yóbbul bi mu ñëwee fekk Maodo di jàngale ni ko duma am jot organiseel ma ko fi toogal organiseel ma ko mu ne ko danga may garanti ba ñaar duma ci dal duma ci glissé ci kufru duma ci dee Maodo jox ko ñaari bayit ni ko boo ko dee jàng yooyu ñaar benn du la dal yaa awalan yaa axiran yaa zahiran nawir basaira abdika almutazallali laa yabtalina allahu jalla jalaaluhu bi baliyati l iraadi an zaka al wali Maodo nee na balaa bu ne am naa ca pexe ba mu des contre cheikh balaa ba muy jur benn wali yu amu ca pexe ndax boo bañee cheikh dañuy wàcce ci sa xol tampon kaafiran amul képp benn xol bu bañ cheikh di deeyaale ngëm yàlla amul du nit ku weex du nit ku ñuul moo tax ku dul kenn mën nay contre cheikh fii mais wali yi du contre cheikh wali yi du contre cheikh maa ngi dégg benn waay bu naan benn naar ma ne ko cheikh du naar dëkkul gànnaar cheikh arab la arabiyu la surtout yonent bi la diggante cheikh ak yonent bi ñaar fukki maama ci jaar diggante cheikh Abdul Qadir Jeylaani ak yonent bi fukki maam ak benn ci jaar Abdul Qadir Jeylaani ma gën a cheikh ñetti téeméeri at moo tax cheikh jëloon tariqatul qadiriya ñu jox ko garantie Cheikh El Hadj Omar dugg na ci teen ñeent fukki fan ak benn ba yonent bi dévoilé ci kanamam ni ko Umaru mais yow sonn nga lii lan la yaa ngi alku mu ni ko dama bëgg a ber tariqa indil la nit ñi mu ni ko déedéet nag mën nga am permission mën nga am izn mais doo am garantie
mu ni ko yàlla ci ahadiyatu ci la bind xaqiqatul ahmadiya mu denc la créature absolue en miniature mu ne ko loolee na mu nekk benn man Muhammad ci laa amee xatmiyatu kenn du ma ñaareel mu ne kon loolee na mu nekk benn Cheikh Seyd Ahmad Tidiane ci la nekk xatmiyatul awliya ci la amee xatmiyatul awliya yi kenn du ko ca ñaareel mu ne ko moo tax benn garantie rek moo génn foofu te jox nañ ko Cheikh Ahmad Tidiane ba noppi mën naa laa jox izn nag nga organiser tariqa mais duma la garantir garantie bi jox nañ ko Abul Abbas Ahmad Tidiane ba noppi loolu boo demee ca Rima Cheikh Alaaji Omar bind na ko Serigne Babacar ni lahu damaanun min al muxtaar للمختار مشتملا بشيعة حاجة يرقى بمسعاه واخلد بالمزايا يا ويلا تبي من المختار مشتملا بشيعة حاجة ويرقى بمسعاه أما يخلف بالمسايا يا خلف يا نبع تبي بالمسايا تبارك الله ميسي أحمد تيجان سي المكتوم mu ni ko yaa ngi liir sa téere turandoo bi mu ni ko waaw mu ni ko ndax yàlla boo màggee nga woyal ma sa turandoo Serigne Cheikh ni ko bala ma koo woy yow lay jëkk a woy jutli bi xayri xalifati jutli bihi wa bi ilmihi wa bi rushdihi aw tibihi jutli bi xayri xalifati ana kan moo may ci yiwu Serigne Babacar Sy te gis nga nguuda Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na yiw boo ko xësee tudd leneen loo ci teg muy cat boobu kàddu la mas a laaj sëñ Babacar Sy xam nga tubaab yi mosuñoo passé ak sëñ Babacar sérieux il est sérieux rek il est sérieux Babacar est sérieux France mosuñoo passé ak moom boobu parce que yiy qualifié nit ñett rek la qualificatif vertu ak éthique qualificatif moom nga séq ak sa morom pour penc mi am jàmm vertu moom nga séq ak sa bopp moo tax bu fa nekkul vie sa fay nekk éthique moom nga séq ak yàlla mooy martabatul ihsaan mais Serigne Babacar Sy tubaab bi mosu ñoo passé moom il est sérieux Serigne Cheikh nag nee na ma gis ni baatu sérieux daal pour nga adressé ko nit dafay bari yooyu wax dafa nangam soog ni daal kon il est sérieux nee na ma ñëw ma ni ko man au ma temps wu cité yooyu yëpp waaw sérieux lu muy firi dama bëgg nga firil ma ko en un seul mot ma dégg ko xam nga sëñ Babacar interprète la woon ca Ndar moo daan interpréter tubaab yi ci wolof amoon na métier déggoon na tubaab te alima ala xayril jazirati innaha ra'at qutbal yawm fi mahdihi tifla bi mu nekkee ci bersoom ci la nekk qutbu zaman tifla ma ni benn mbokku taalibe tifla da ngay inversé baat bi mu jox la lutfu mooy sensibilité ma ne ko da nga koy firee Serigne Babacar Sy dafa judduwaale une sensibilité consciente moo tax musta mooy yàlla parce que bakkan ba da ngay dañ koy tudd waaye kenn fireeku ko sa sens yi mooy sa bakkan alxawaasul xams yi ngay xool mu di la neex nga di ko bànneexoo yi ngay déglu
di ko dégg di ko bànneexoo, yi ngay fóon mu di la xeeñ nga di ko bànneexoo, yi ngay mos muy saf nga di ko bànneexoo, yi ngay làmb di ko daj mu di ko bànneexoo, mais yooyu sa bakkan dafay laaj ñu conscientiser la ko. kenn du ko rey, dañ koy yar. bakkan kenn du ko rey, dañ koy yar. yar rey yar boo defee inverse baat bi rey lay doon. yar yaa ak raa boo ko dëppee rey la. nitu yàlla yu jëkk yi dañ daan rey seen bakkan. bi Cheikh Ahmad Tidiane ñëwee mu ni déedéet, ku rey bakkan di criminel. loo bëgg a doon yàlla wala malaïka? nañ ko yar rek. ngay agir comme un être supérieur mais pas comme une bête. nee na ma laaj ko nag ni ko lan mooy baatu sérieux papa. nee na mu ni tekk ba ci àgg mu ni ma sérieux mooy koo xamante ni foowewul dara. loolu la sérieux di firi, ku foowewul dara. Sëriñ Cheikh ni jut lii bi xayri xalifati, ku may jox ci yiwu sëriñ Babacar Si. bu fekkee mënoo maa jox yiwu sëriñ Babacar bil kulliyati, waaw jut lii bihi bi ilmihi bopp, waaw compal ma tuuti ci xam-xamam. nee na benn kàddu bu ma jëlee ci Seydil Hadji Malick